gis nga goor jigéen yi nañ dagg seen koo yi ci digg ba tapit awra day rafet goor jigéen buñ jàpp nañ dagg kooy bi daraje sayidina mohammed moo koy faj koo ci dagg kooyam tey bu suba di dégg di nga gis yeneen góor jigéen yépp danañ démissionné ana góor ni mu amee gëdd ci àddina bi góor ni mu amee personnalité ci àddina bi man bu ma sañoon góor lay doon man dama fonk góor góor mooy jiite juma góor mooy dem ca jàkka ja mooy noddu góor mooy doon njiitum réew est ce que góor ñu bari xam nañ seen bopp ba war mën a dem def seen bopp naan ay góor jigéen bi wax naa nii waaye nañ dagg seen kooy ñuy wax na ko TikTok dugal Instagram dugal ko Twitter na ko dugal góor jigéen ñi nañ dagg seen kooy yi laa wax buñ ko defoon benn yoon dara jëy Seydina Mohamed kenn dootu ko defati maa ko wax